الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي صرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag dañ fi faral di fi joxe leçon gratuite li jëm si lugatul arabiya rawatina nahwu ak i'rab. suñu leçon tey nag ñu ngi war a joxe mooy jazmul fi'lul mudaari. jazmul fi'lul mudaari xam nga suñu leçon bi passé bu ngeen seetloo ñu ngi woon si nasbul fi'lul mudaari, nawaasibul fi'lul mudaari moom lañ doon jàng. mooy araf luy tax fi'lul mudaari ñu daal di koy def nasb. xam nga lu ñu jàng moom fi'lul mudaari marfu rek la war a nekk, bu si benn xarfu duggul, xarfu nasbin bu si duggul wala xarfu jazmin bu si duggul, fi'lul mudaari marfu nga war a wax. mais boo si dugalee xarfu nas nga ne fi'l mudaari mansubun, lu mel ni kay, waaw lu mel ni kay wala lan. boo si duggee lan nga ne ko lan adriba wala lan akziba, loolu akziba fi'lul mudaari mansubun ngay wax. tey nag fi'lul mudaari majzumun, lan mooy tax nga ne fi'lul mudaari majzumun, yan araf moo si war a dugg ba nga naan lii fi'l mudaari majzumun la. tey loolu la ñuy jàng tey mooy suñu leçon. al amsilatun mu indi si ay misaal. mu ne la lam yaxfaz muhammadun darsahu, lam yaxfaz muhammadun darsahu, lam yaxfaz muhammadun darsahu. booy i'rab boo ko indi da nga naan lam xarfu nafi wa jazbin wa qalbin, xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. yaxfaz fi'lul mudaari majzumun bi lam, yaxfaz fi'lul mudaari majzumun bi lam. muhammadu faa'il marfu'un darsahu maf'ulun bihi mansuub, darsa mudaaf wal haa mudaafun ilayh. lii mooy i'raab bi. moo tax nag ma leen di ñaan may sàkku si yéen ngeen xool si ngeen am seen kaye spécial pour nga xam ne pour i'raab kese la. i'raab kese ngeen siy bind. comprendre ngeen. lam yaxfaz muhammadun darsahu, lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin. yaxfaz fi'lul mudaari majzumun bi lam, yaxfaz fi'lul mudaari majzumun bi lam. muhammad faa'il, muhammad moom mooy faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. darsahu darsa maf'ulun bihi mansuub, darsa maf'ulun bihi mansuub, darsa mudaaf wal haa mudaafun ilayhi. da ngeen koy bind i'raab bu ngeen ko bëggee mokkal moom da ngeen koy bind. waaw léegi mu ne la fii lam yanqadi nuzul al matari. exact gis ngeen fii yaxfaz bi mooy lam yaxfaz muhammadun darsu. bu ngeen seetloo yaxfaz xam nga moom mooy fi'lul mudaari. dane lam yaxfaz gis nga lii la ñuy wax jazm, mooy sukun bi nekk si kaw fii, sukun bi nekk si kaw zaa bi. lam yaxfaz la wax, lam yaxfaz. lam bi moo tax mu ne yaxfaz. lam bi bu si nekkutoon yaxfazu lay wax. lam bi bu si nekkutoon, lam bi xarfu lam bi bu si nekkutoon yaxfazu lay wax. mais boo si dugalee lam bi nag xarfu lam bi boo ko si dugalee moom mooy tax nga wax lam yaxfaz, lam yaxfaz. loolu mooy jazmul fi'lul mudaari. lam bu si duggee da koy jazm. lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. yaxfaz fi'lul mudaari majzumun bi lam. muhammadu faa'il marfu'un darsahu darsa mudaaf wal haa mudaafun ilayhi. ñaareel bi tamit noonu la. lam yanqati nuzulul matari, lam yanqati nuzulul matari, lam yanqati nuzulul matari. boo ko i'raab da nga naan lam
لم حرف نفي وجزم وقلب. لم حرف نفي وجزم وقلب. لم حرف نفي وجزم وقلب. ينقطع. ينقطع وهو إعراب dengan ينقطع فعل المضارع مجزوم بلم. فعل المضارع مجزوم بلم. فعل المضارع مجزوم بلم. نزول. نزول موي فاعل مرفوع. لول موي إعراب نزول بي. نزول موي فاعل. نزول فاعل مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. وبرنغاني نزول مضاف المطر مضاف إليه. نزول مضاف المطر مضاف إليه. comprendre ngeen moo tax ma koy def ndànk pour ngeen mun kaa bind quoi waaw moo tax su may wax i'raab bi ndànk laa koy waxee ndànk pour ngeen mun kaa bind mun kaa jàng mokkal ko moo tax ma jël sama temps di ko wax ndànk pour ngeen comprendre gis nga boo koy bind lam yanqadi nuzulul matari. i'raab lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin. yanqadi nga ne fi'lul mudaari marfu'un bilam. fi'lul mudaari marfu'un bilam wa alaamati jazmihi sukun. nuzulu fa'il marfu'un. nuzulu fa'il marfu'un وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. بوبارينغاني نزول مضاف. بوبارينغاني نزول مضاف المطر مضاف إليه. المطر مضاف إليه. j'espère que comprendre ngeen bu baax. ñetteel bi tamit noonu la. لم يقبض أحد على اللص. لم يقبض أحد على اللص. بوكو إعراب دanga naan لم حرف نفي وجزم وقلب. لم حرف نفي وجزم وقلب. لم حرف نفي وجزم وقلب. يقبض بوكو إعراب دanga naan يقبض فعل المضارع مجزوم بلم. فعل المضارع مجزوم بلم. يقبض إعراب يقبض فعل المضارع مجزوم بلم. نون ngay wax أحد فاعل مرفوع. أحد فاعل مرفوع على اللص. على حرف جر ngay wax على حرف جر. على حرف جر. لص جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. j'espère que comprendre ngeen ñett yëpp i'raab bi benn la. lam yëpp lam la lépp xarfu lam bi xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. li si tegu nga ne fi'lul mudaari majzumun bi lam. waaw lam moom bu ñëwee si duggee si fi'lul mudaari da nga naan lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. fi'lul mudaari bi nga ne ko fi'lul bu si topp nga ne ko fi'lul mudaari majzumun bi lam. waaw après fa'il bi doog a ñëw comme ñett yi kon comprendre ngeen ko. léegi bii moo des ñu xool bi mooy laa nag boo ko tëggee mooy laa naahiyatun bii laa naahiyatun la nekkul laa naafiyatun. dafa am ñaari façon laa moo am na laa bu ñuy wax laa naahiyatun ak laa naafiyatun. am na laa bu ñuy wax laa naahiyatun ak laa naafiyatun. am na laa naahiyatun
ak laa naafiyatun ngeen bàyyi si xel tey nag laa naahiyatun boobu lañu indi laa boo xamante day tere laa buy tere boobu lañu indi tey mooy laa naahiyatun exemple mu ne la laa taakul wa anta sab'aanun laa taakul wa anta sab'aanun laa taakul wa anta sab'aanun dakaa tere mu ne la yow bu lekk te nga suur nit bu suuree na jóg mais suur ba pare ngay nekk di continuer di lekk loolu baaxul si wér gu yaram léegi iraab bi moom moo ñu amal sol iraab bi ngeen bind ko iraab mu ne boo ko iraab da nga naan laa naahiyatun laa naahiyatun taakul fi'lul mudaari majzumun bila naahiyatun doon ngay wax fi'lul mudaari majzumun bila naahiyatun bila naahiyatun ngay wax fi'lul mudaari majzumun bila naahiyatun xam nga fii da nga daan wax fi'lul mudaari majzumun bi lam mais fii ginnaaw laa la da nga daan fi'lul mudaari majzumun bila naahiyatun fi'lul mudaari majzumun bila naahiyatun comprendre ngeen moo tax mu ne la laa naahiyatun taakul taakul fi'lul mudaari majzumun bila naahiyatun waaw comprendre ngeen wa anta a waaw harfu atfin anta damirun la mubtada la nekk fii Sha'baan mu nekk xabar léegi mu ne la fii laa tuksir min ad-dahik laa tuksir min ad-dahiki laa tuksir min ad-dahiki laa wal i'raab laa naafiyatun laa naahiyatun laa naahiyatun ngay wax mooy i'raabam tuksir fi'lul mudaari majzumun bilaa naahiyatun wal i'raab tuksir fi'lul mudaari majzumun bilaa naahiyatun وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت لا تكسر يو لا يخل يوم ما يخل كن فاعل بيولا وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت من الضحك من حرف جر جاي واخ إعراب من حرف جر من حرف جر الضحك جار مجرور comprendre ngeen fii tamit mu ne لا تسرع في السير لا تسرع في السير لا تسرع في السير لا والإعراب لا ناهية ngay wax لا ناهية تسرع في المضارع مجزوم بلا ناهية تسرع فعل المضارع مجزوم بلا ناهية وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت في السير الفي حرف جر سير جار مجرور comprendre ngeen comprendre ngeen foog naa comprendre ngeen la naahiyatun ak lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin am na lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin la naahiyatun ngay wax mais yëpp nag bu duggee si fi'lul mudaari boo ko i'raab da nga naan fi'lul mudaari soit nga ne fi'lul mudaari majzumun bi lam wala nga ne fi'lul mudaari majzumun bi la naahiyatun fi'lul mudaari majzumun bi lam mooy nekk fii wala fi'lul mudaari majzumun bi la naahiyatun moo nekk fii yii fi'lul mudaari majzumun bi lam la yii fi'lul mudaari majzumun bi la naahiyatun foog naa ne xam naa fii dañ koy yemale pour ngeen comprendre affaire yi bu ko defee suñu beneen leçon yi incha allahu rabbi ñu jël bii ni waaw in tamit bokkut ak yii bokkuñu maanaa tamit waaw yii fii benn fi'lul mudaari lay jazm mais in bi nag moom ñaar lay jazm incha allah suñu beneen leçon bu ñëwee ñu continuer ko bu ko defee maa ngi leen di ñaan na ngeen dooleel seen bi nu ngeen ko doolelee mooy ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo bi bu ko defee bépp leçon bu ñu mun dugal si biir seen incha allahu rabbi ngeen mun see jot hada wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu